asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñi seetaan seen télévision RTS comme niñ koy defee sak ngoon dañ ñëw ANACIM am na mbégte ñëw partage ak yéen xibaar météo bi li gën a fës ci xibaar bi mooy asamaan bu bëri ay niir yi wàlliyaan wante niir yi fu mu gën a bëree mooy si bët si bët saalum réew mi si bët saalum si diwaan yi mel ni Kédougou Tambacounda foofu la niir yi gën a bëree tàngaay bi moom dina des bu baax a baax si dëkk bi. nañ dem xool suñu naataalu satellite bi comme ni ma leen ko doon waxee si njëlbeen bi gis nañ ne ay niir yu bëri di wàlliyaan si biir dëkk bi suñu xoolee si bët saalum réew mi wetu Kédougou ak Tambacounda gis nañ foofu ay niir yu bëri niir yooyu nag mun nañ jox ay taw yu sew. nañ dem si wàllum température yi suba température yi moom féex bi moom dina des tuuti dina des si ak su Mbour Dakar dem ba Ndar suñ soo xoolee foofu la température yi gën a wàcc. Mbuur nañ fa am fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré si Dakar fukki degré ak juróom-ñett si Ndar suñu demee si digg dëkk bi nañ gis nañ que température yi xaw nañ yokk lu su yokkee nag lu muy gën a andi mooy tàngooru guddi bi moom dina fës bu baax a baax si biir dëkk bi fu mu gën a fësee mooy si digg dëkk bi si gox yu mel ni Kaolack Kaffrine dem Tambacounda ba si penku réew mi. Kaolack dañ fa am ñaar fukki degré ak ñett ñaar fukki degré ak juróom benn si Kaffrine suñ demee Matam nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom ñett wante Tambacounda foofu moom guddi gi moom dina tàng bu baax a baax li waral tàngaay bi mooy guddi gi dinañ am ay niir yi nag dinañ bloqué tuuti tàngaay bi di jóg si suuf si dem si jaww ji léegi loolu mooy tax ni tàngaay bi nag Tambacounda moom tàngaay bi moom dina fa fës bu baax a baax nañ fa am fanweeri degré ak benn si Bakel suñu demee suba si ngoon si comme niñ ko doon waxee rek tàngaay bi moom dina des bu baax a baax si biir dëkk bi wante gox yi mel ni Dakar moom nga xam ne si wetu tefes bi la nekk Dakar moom dina am ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax Dakar nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom suñu xuusee si digg dëkk bi suñu jëlee Linguère Diourbel wàcce ba Kaolack ba Kaffrine foofu nañ gis ni tàngaay bi foofu dina fa des bu baax a baax Kaolack moom nañ fa am ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñeent mooy température bu gën a fës bu gën a tàng tamit si digg dëkk bi suñu xoolee Kaffrine ñeent fukki degré ak ñeent la ñuy am suñu xuusee dem Tambacounda nañ fa am ñeent fukki degré ak ñett tamit si Bakel ñeent fukki degré ak ñaar si Matam mbokk yi suñu tënkee xibaar bi mooy que tàngaay bi moom dina des bu baax a baax si biir dëkk bi fu muy gën a fësee mooy si digg dëkk bi suñu demee si digg dëkk bi wetu Kaolack ba Kaffrine dem ba Tambacounda foofu tàngaay bi moom dina fa des bu baax a baax wante seddaay guddi bi moom fu mu gën a fësee mooy gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi soo jëlee Mbour dem Dakar ba Ndar foofu moom seddaay guddi bi moom nañ ko fa am mbokk yi lii lañ amoon pour jox leen si xibaar yi ñu ngi leen dox dig daje ba suba wasalaam